Ministre de l'économie, on verra. Monsieur le ministre de l'enseignement supérieur aura quelques minutes et je conclurai. Monsieur le ministre des... Bismillah. Honorable Tafsir Thioye maa ngi lay nuyu bu baax la ziare nit ku pondéré ku dal yaakaaroon naa ko feneen aussi mu amul merci. Alors pour revenir sur la question de la dette 2024 dette ancien régime ak dette régime bu bees bi oui dette yëpp suñu dette la au nom de la continuité de l'État et on se déploie comme de petits diables pour faire face à la situation. 5700 milliards du caaxaan mais nous y arrivons par la grâce de Dieu aussi. léegi dette bi buñ ko décomposer fin 2024 fin 2023 le rapport table sur un encours en termes de taux de 111%. Fin 2024 119%. xam naa différentiel boobu moom nga calculer effectivement nga ne dettu ancien régime la ak dettu régime bees bi soit c'est vrai c'est le cas. Maintenant il faut être très nuancé. Lan mooy une dette supplémentaire? C'est le déficit budgétaire et les autres opérations de trésorerie. Je sais pas si vous voyez un peu. Déficit budgétaire moom mooy li nga xam ne mooy yokk ci dette bi boo jëlee les autres opérations de trésorerie étant entendu que l'amortissement de la dette waxoon naa ko fi la dernière fois de manière schématique ma ne remboursement bi c'est un déstockage suivi d'un stockage. Da ngay rembourser en amortissement en capital un montant X. Moment bi nga ko rembourser, tu as fait un recours au marché pour déstocker ko. Donc li nga déstocker automatiquement donc stocké waat. C'est ce que le ministre disait tout à l'heure que dette kenn du ko fay. Mooy remboursement déstockage boobu. En réalité, loolu c'est une formule imagée. Mais dette bi ni nga koy rembourser, c'est la consolidation budgétaire. C'est par la consolidation budgétaire qu'on arrive à décélérer véritablement les indicateurs sur la dette. Maintenant, donc, boo xoolaatee da ngay gis ne déficit budgétaire fu mu jugee loi de finances initiale 2024 préparée en 2023 par moi-même, directeur de la programmation budgétaire, soumis au directeur général du budget, qui soumet au ministère des Finances, qui soumet à l'arbitrage du Premier ministre et à la validation des autres autorités, validée par l'Assemblée nationale en session, n'est-ce pas? Donc, dette bi fi mu jugee gis nga ko la dette vient de très loin. C'est le déficit budgétaire et maa ngi doon wax fii si vous vous rappelez que oto buy daw à 180 kilomètres nga koy freiner c'est pas que da ngay dëgg frein bi à 0. Tu décélères d'abord mais décélération bi dafa am phase boo xam ne tu es toujours dans l'ancienne allure. C'est pourquoi je disais ici que la dette là, ce n'est pas notre dette. Ce n'est pas notre dette parce que c'est un déficit budgétaire dont on a hérité qui était à 13,4%. Rapport Mazars. Après avoir fait le travail, le déficit budgétaire à fin 2024 était de 13,4%. Et on a constaté que c'était ça la réalité de l'exécution budgétaire. On a sorti des tiroirs tout ce qu'on avait mis à l'écart. Bi ñu ko tegee ci table bi naturellement, ça nous a amené à 13,4% avec le déficit budgétaire de 1600 et quelques milliards. Véritablement, c'est un débat qui n'est pas très important. Le plus important, c'est ce que nous entendons faire, la matrice des mesures de réforme que nous entendons dérouler. Tout ce que nous avons comme paquet de mesures d'ingénierie budgétaire pour maîtriser notre déficit budgétaire et respecter notre stratégie de consolidation. On quitte 13,4% pour passer à 7,8% cette année. On nous dit que c'est très difficile, c'est vrai, mais nous sommes en train de le faire. On arrive vers le 31 décembre et on appréciera ensemble est-ce que nous aurons été efficaces par rapport à cet engagement. 2026, projet de loi de finances,
5,3% de déficit budgétaire. On aura le temps aussi de dérouler. 2027, nous serons, Inch'Allah, à 3% parce que ce n'est pas négociable, pour reprendre les termes du Premier ministre à l'occasion de nos travaux. Et nous savons comment y arriver et nous sommes en train de dérouler. Donc, le moment est exercice B. Pour le reste, la restructuration n'est pas envisageable. Ça, nous sommes formels. Dans les discussions, nous avions des divergences sur les critères, sur les hypothèses macroéconomiques. Nous avions des divergences sur l'ajustement. Nous avions des divergences sur le presse. Nous avons travaillé à se rapprocher, à défaut d'avoir une convergence parfaite, au moins à se rapprocher, en tout cas, à réduire l'amplitude de nos écarts. La seule problématique aujourd'hui qui vaille, c'est la problématique du financement, comme nous l'avons dit tout à l'heure. Et nous y travaillons, nous savons ce que nous faisons. Mais nous travaillons parfois, il faut surprendre dans les mesures. Le fond, c'est ce que nous faisons et nous discutons avec. Je vais terminer par un point. Ne pensons pas que ce que nous sommes en train de dire est en réalité. Nous li ñuy wax ni xam nañ ko bu baax a baax te duñu ay borom xel yu sëgg ñu ngi sant yàlla bu baax buñ ko defee on arrivera à atteindre nos objectifs. jërëjëf ki ci topp mën na ñëw enseignement supérieur wala économie. Président, je vais utiliser le reste du temps pour répondre à quelques questions parce qu'on m'a dit qu'il y a une question sur l'enseignement supérieur et l'éducation qui devra être posée plus tard. Ça permettra au ministre ici présent de répondre plus amplement. L'honorable Ndeye Marie Sané a posé la question sur la réforme des institutions. Réforme boobu defe naa président de la République moom ci boppam moo woote woon li ñuy wax dialogue politique. bi ñu defee dialogue politique ba pare ki nga xam ne moo doon facilitateur bi jox ko rapport bi mu jël rapport boobu daal ci taxawal benn kuréel boo xam ne ay borom xam-xam la jël pour ñu liggéey ci rapport bi traduire ko en mesures concrètes soit en proposition de loi en projet de loi wala les mesures réglementaires ci li ma xam kuréel googu pare na liggéeyam ba yéet na ko président de la République kon ci loxoom la nekk amaana ci fan yi di ñëw li mu ci war a def na ko ci def li war a ñëw assemblée ñëw ci yéen li war a jaar ci gouvernement conseil des ministres ñu jël ko comme acte réglementaire ak yeneen yu mel noonu waaye gëm naa ni yàggatul bu soobee yàlla. li dem ci reddition des comptes laaj nañu ndax lan moo waral lenteur yi nag dañuy xaaj ñaar ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci yoon dañ naan le temps de la justice ne peut pas être le temps des hommes ou quelque chose comme ça encore que la justice est supposée être faite par des hommes et pour des hommes mais am na lu yoon wax mooy traiter les dossiers dans un délai raisonnable lan mooy délai raisonnable nag lu ñuy apprécier la benn dossiers yi war nañ ko traiter avec rigueur et sérieux nit balaa nga koy jiiñ ba war koo atte da nga war a def liggéey bu sérieux loolu ñu nangul ko magistrature wala justice ni que paraxe dossier gaawantu jiiñ nit bëgg a régler des comptes ñun bokkul ci suñu programme kon dossier yëpp nañ ko def teg ko ci yoon muy le temps de l'instruction bi jaar yoon ñu am ay preuve yu leer nañ wala ñu ñàkk preuve ñu xam ni lii la waaye rigueur boobu ñu laaj ci traitement dossier bi dàqantewul ak célérité qui est un principe de procédure judiciaire parce que bu dossier gaawul tey bëri na ñoo xam ne ñu ngi leen jàpp te leen ay weer xanaa kay nit boo ko jàppee war nga ko mën a atte bu gaaw wala nga ba ko mu dem këram
waaye mënoo téye nit ay weeri weer ñu naan ñi ngi instruction kon loolu it justice war na cee góorgóorlu ba ñaar yooyu mu mun koo allier nañu traiter dossier avec rigueur waaye it nañ ko def avec célérité. Or ci dossier yooyu ngeen tudd defe naa bi ñu commencé ak léegi weesu na at te benn renvoi amagul mooy tey ubbeeguñu benn procès ne ñi ngi àtte nit parce que instruction ba jeex na loolu nag dafay xaw a niroog yéex lan moo ko waral ndax manque effectif la wala ñàkk farlu wala loolu xaw ma ko ñun nag en tant qu'exécutif duñu immiscé wu ci dossier yi waaye am nañu sañ-sañu ñoon sax ñun la ko wax mooy ñun ñoo war a veiller au bon fonctionnement du service public de la justice waaye duñu wax juge defal lii wala bul def lii te loolu bis bu ne ñoo ngi ciy def liñ ci war a def it ci suñu wàll mu jaar ci madame le ministre de la justice nga xam ne mënoon na tontu question bi sax waaye dama ko ramassé waale rek mun na am sax mu complété su dee am na lu mu ci yokk su dee am nay statistique la jëm nag ci ndax exécutif mi ngi traité correctement loolu moom aw ma ci sikki sàkk damay joxe exemple parce que sénégalais yu bari dañ naan soo jëlee lu mel ni inspection générale d'État dañoo gëmloo nit ñi ni loolu compétence président de la république kese la moo tax ñenn ñi naan waaw Sonko wax na rapport sangam moom nu mu jotee sa rapport boobu te inspection générale d'État war a rendre compte exclusivement au président loolu ñàkk a xam loi yi la inspection générale d'État c'est logé à la présidence bu defee rapport am ba noppi président moo koy jox ordre de mission définir mission bi fixer même période bi bu defee rapport am ba pare communiquer ko ñu mu ko war a communiquer pour contradictoire am ñooñu tontu mu def rapport définitif am def li ñuy wax la note complémentaire def la fiche de synthèse day dem gis président toog ak président ñu jël proposition ñu def yépp benn période boobu yépp nag président am na ci sañ-sañ bu bari ndax le décret 2007-809 dafa wax ni président moom rek a am sañ-sañu approuver wala bañ a approuver une proposition moom rek bu ko neexee mu ne proposition bi approuvé naa bu ko neexee mu ne bii approuvé wu te proposition bu mu ne approuvé wu ma même su doon lu leer nañ kenn mënatu ci dellu si loolu la yoon wax bu président nag pare ba ne approuvé day bind ci kaw lu est approuvé mun na ne lu est approuvé sauf la proposition ou les propositions x y z mais boo xasee ba ne lu est approuvé le président est dessaisi du rapport amatu ci sañ-sañ amatu dootul des questions d'opportunité président mënul ne rapport bi kenn du ko exécuter foofu nag loi li mu wax le décret lu mu wax exemplaire numéro 1 président lañ koy jox exemplaire numéro 2 premier ministre lañ koy jox parce que le premier ministre assure l'exécution président mesure yi mu approuvé c'est des directives immédiatement et c'est le premier ministre qui en assure l'exécution loolu tax mu am un bureau de suivi bu nekk primature ñu affecté fa un IGE moom mooy assurer le suivi de l'exécution l'article 16 du décret dit que l'article 15 du moins que c'est le premier ministre qui saisit les ministres chaque ministre mesure bu ko concerné directive bi moom moo koy saisir c'est le premier ministre qui saisit la Cour des comptes pour les mesures yi ne dañu ne ñu yóbbu chambre de discipline budgétaire loolu compétence du premier ministre la président mënu ko ne doo ko def keneen sañu ko c'est ça la réglementation et bi ñu ñëwee ba léegi amul rapport bu taxaw primature man rapport bu ñëw bu dee luy dem justice ma saisir ministre de la justice bu dee luy dem ci ministère yi ma jox leen bu dee luy dem Cour des comptes ma jox ko sama propre rakk bu ma bakkal ndey ak baay bu ko rapport épinglé ma transféré aw ma ci sikki sàkk rapport yu bari ñëw na bi ñu toogee léegi les certificats nominatifs d'obligation nga xam ne bokk na ci rapport Cour des comptes ñëw na la CDC ñëw na le FERA ñëw na le fonds de développement routier dañ ko FDTT ñëw na mais yépp transmettre nañ
bu nee nag dañ ne rapport bu 16 rapport boobu régime biñ fi wuutu moo ko defoon du ñun président biñ fi wuutu moo bind lu est approuvé sauf la recommandation numéro 2 mooy li inspection générale d'État ne statut honorariat bi am foofu président d'honneur bi fa nekk ànd ak ay avantages nañ ko supprimer boobu rek la président ne approuvé wu ma ko yeneen ñi ci des yépp président da ko approuvé premier ministre bi fi newoon ci jamono jooju te waroon nekk fii honorable Amadou Ba commencé woon na exécuter rapport bi ba bind Moustapha Ba ministre des finances bind Abdoulaye Daouda Diallo président 16 un truc transmettre présidente sortante bi le rapport bind pour ñu saisir la justice yooyu yëpp mi ngi ko bind le 3 juillet 2023 kon rapport boobu du lu ñuy laam-laamee ndax dina dem wala du dem man nag continuité de l'état laa xam moo tax bi ma ñëwee la ma ca war a def naa ko li war a dem ci justice joxe naa ko li war a dem feneen joxe naa ko parce que noonu la war a demee comme yeneen rapport yëpp kon amul lu ñuy téye ci rapport ku def ku coupable man xaw ma ko bu demee fi mu war a dem ñoom dinañ ko wax ma am yéene nag ñi mu concerné yépp yal na leen ci yàlla génne ba duñu coupable dara waaye su ma jotee rapport ñu ne jël nañu koppar bu toll noonu te jaarul ci fenn fu mu war a jaar sama obligation mooy ma transmettre ko te transmettre na li jëm ci renégociation yi nag moom lu am solo la it ndax ñun dañ ko yàgg a wax ni niñ doon gérer suñuy ressources baaxul ak niñ ko pasare bi ñu commencé renégociation léegi su ma jëlee li jëm ci infrastructure yi rek niveau de surfacturation bu ñu découvrir en moyenne c'est 17% bu ñu defee moyenne bi ma def lu benn calcul bu ndaw boo jëlee montant total commande publique sur les infrastructures bu 2023 muy 1,859 milliards bu 2024 di 1,354 milliards bu doon da nga appliquer systématiquement la surfacturation dama bëgg sénégalais yi xam ni le combat pour la bonne gouvernance et la transparence c'est le b.a.-ba du développement parce que su ñu nee budget bi 6 000 milliards la ñu ne investissement yi 2 000 milliards la wala 1 000 milliards imaginez en moyenne 17% yoo xam ne ay surfacturation la te corruption ñëwagul boo ko jëlee ci 2023 rek c'est 316 milliards nga jël ko ci 2024 muy 230 milliards ñaari année yi rek mat na 546 milliards boo ko doon def projection te loolu benn rek la waxuma la les fraudes sur les exonérations waxuma la mais li xew ci réew mi su ko nit ñi xamoon man gëm naa ni minimum 40% du budget est détourné de son objectif dem ci ay postu nit donc le premier combat qu'il faut gagner c'est le combat de la bonne gouvernance ñu dugg ci nag sori ci may féliciter le comité bi ci liggéey am ci ay résultats yoo xam ne dinañ ci def point de presse spécialement ci li ñu renégocier lu ci bëri nag ñañ ko seqal d'accord nañu ni lii surfacturation la ba su am na ci ay yoo xam ne dañ koy delloosiwaat ci biir marché bi en quantité wala en qualité loo xam dañ ko ciy dugal mun naa jël ci wàllu éducation nationale benn marché rek am nañ ci 2000 classes de plus mun nañ ko jël ci wàllu enseignement supérieur léegi le ministre des infrastructures mi ngi may jox un certain nombre de choses yooyu dafa bëri nga jël le domaine des ressources naturelles loolu ñoo ko yàgg wax te ñu ngi koy def commencé nañu ci cimenterie yi lañ ci gis doy na waar te waxtaan nañu ak ñoom ba kenn ku nekk biñ la exposé li ñu gis ba pare base renégociation yi mooy dina am loo xam ne tey ci li ñu jàpp ni manque à gagner la foog nga dugal ko ci budget état dina am loo xam ne da ngay nangu ñu aligner la tout de suite ci droit commun bi nga xam ne dootoo am exonération loolu rek c'est 300 milliards de gagné par année loolu rek nga jël lu jëm ci wàllu phosphate bi noonu la demee ci mbirum ICS nga xam ne lañ fa gis jéggi na dayoo recevoir nañ leen fan yi ba tegal leen ne leen lii ak lii la ñu gis te faaw rek ñu doxalee ko nii noonu la amee ci yeneen secteurs yépp yi ñuy renégocier le domaine de la santé les marchés des hôpitaux le domaine nu mu tudd des infrastructures universitaires wax naa ko léegi liggéey boobu ñu ngi koy wéyal te yàlla may nañ ci
pour le moment ñu am ci loo xam ne kawe na suñ jot wax nga léegi ba tudd nag rapport Petro-Tim loolu combat bu yàgg la su ngeen fàttalikoo bindoon naa ci ab téere wax ji bëri woon na biñ ñëwee président ci boppam moom a njëkk a wax ni il faut ñu bind pour ñu ubbiwaat parce que dafa am ñaari procédure yu ci amoon ba ca njëkk gendarmerie la amoon ñu saisir ko ne rapport IGE bi fuité woon te ñu mujj koo réeral nañu def enquête ñaareel bi mooy bi reportage BBC amee coow li bëri ñu ne dossier bi mu am ñu déposer plainte contre X juge d'instruction jël dossier bi confier ko DIC boobu bu ngeen fàttalikoo dafa aboutiroon à un non-lieu sous réserve de découverte d'éléments nouveaux biñ ñëwee nag ñu am yeneen information président ne dañu bind pour ñu reprendre dossier bi ma saisir ministre de la justice mu saisir procureur général mu saisir procureur ba ñu lancer dossier boobu ci diggante bi nag yàlla mi dara tëwul may nañu dox ba rapport bi réeroon te loolu lu garaaw la ndax rapport entier ñu seyal ko rocci ko ci tout le circuit de l'IGE rapport boobu yàlla tegaat na ko suñu loxo te rapport boobu li mu wax ak li mu feeñal dafa garaaw moo tax base de travail la amaana dinañu saisir assemblée nationale mu ubbi ci commission d'enquête parlementaire amaana mun nañ ko delloo juge d'instruction procureur mu saisir juge d'instruction pour ñu réouvrir le dossier amaana waaye ak lu ci mun ci am base bu am solo la pour ñu mën a toog waxtaan parce que ki fi nekkoon président bu muy signé décret bi ci seen régime yéen monsieur Thioye la ñu defoon contrat bi ñu toogee ñu saisir IGE ki fi newoon saisir ko ne ko y a corruption sur la base de la dénonciation de Tullow Oil IGE commencé liggéey bi ci diggante bi xam ngeen li ci xew yépp ba mu wëlbatiku gaaw signé décret bi sur une base illégale te décret boobu ci rapport Cour des comptes dañu ne nañu rapporter direct décret bi. Vous avez encore 3 minutes. C'est bon. Merci. Donc dossier yooyu ñi ngi ci te duñu bàyyi parce que alalu Sénégal la tey ñu ngi négocier pour que ñu approvisionnement en gaz local à partir de GTA ñu bañ a di jënd ci ay bateau fu sori ñu ngi ciy négocier ak ñi nga xam ne moom la ñu jox suñu gaz bu ñu sàgganut li ma yàgg a wax ba may nekk opposant te yàlla ngi feeñal lépp tey dinañu toog ñuy exploiter fii beaucoup de ressources naturelles te du am benn impact ci réew mi du ci wàllu impôt du ci wàllu ñu mën a am ci produit bi du ci wàllu responsabilité sociale dans l'entreprise donc yooyu ñu ngi ciy liggéey ñu wax tamit ci wàllu la xaw Guinée boobu duma ci sori parce que dafa relever ci prérogative bu président de la République defe naa démb def nañu communiqué gouvernement CEDEAO def na communiqué waaye lépp li ma ci mën a gàttal rek mooy am na ñun ñëpp sañ-sañ ne nag li xew Guinée ñëpp xam nañ ni ko mbind te tegul fenn te la ca gën a gàtt nag mooy benn nañu yeggali processus ba commission ba wax kan moo gañe ñaar ña ñu jàpp rawatina Domingos Pereira nga xam ne du woon sax candidat ñu jàpp ko ba xañ ko ay médicaments nañ ko bàyyi te delloo ko ay médicaments loolu moom duma ci sori la ca des nag mbirum CEDEAO ak ñoom seen sama xalaat li ma ci xalaat xam ngeen ko erreur sur la dette monsieur Thioye dafa wax ni moom dafa am conviction ni am na erreur sur la dette extérieure ba pare ne gouvernement bi na ko prouver déet yow yaa koy prouver yow mi ne am na erreur gouvernement bi joxe na ay chiffres yow mi ne chiffres yi baaxul yaa ko war a prouver parce que Sénégal nag dafa neex gouvernement bi nee na lii la Cour des comptes ne lii la yow soo nee du loolu yaa war a andi preuve bi mais c'est pas nous et sur la dette bancaire intérieure am na lu ma mën a partager ak yow dette boobu moom faw ñu gën cee xuus te chaque jour ñu am ci discussion démb rek avec le ministre des finances on en a longuement discuté te moo wax naa leen ni l'IGE a rendu son rapport sur les CNO nga xam ne ñoom rek c'est 500 et quelques milliards sur la dette intérieure ak yeneen loolu laa wax léegi sama première prise de parole ko dinañ ci xuus
nañ ko xóotal foofu ànd naa ceeg yow wax nga ci lëm jëm ci UVS ma d'accord ceeg yow loolu man am na lu ma ci waxoon ci arbitrage parce que dafa am d'abord la destination foofu ci forêt classée la nekk buñ fay autoriser dañuy autoriser lu méngoog forêt classée munoo dem ci forêt classée dagg garab ya ne da nga fay def ay cité eaux et forêt bi muy joxe autorisation ki mu ko jox parce que da doon bay di samp ay garab mu xam ne lii dëppoo na mu jox ko te am na it ay éléments yu ñu ci am yoo xam ne amaana am na erreur sax ci jugement bi parce que les deux sites ne semblent pas être les mêmes et c'est pourquoi moi j'ai dit ki nga xam ne ma nga fa di bay dinaa dellu si ces deux dernières questions et sama prochaine prise de parole incha allah. ñu ngi jox kàddu gi honorable Ndeye Awa Dieng. Alioune Badara Diagne mën nga waajal. asalaamaaleykum mbooloo mi